waaye nag ci sartu bu mu fay ñëw fekk mu bàyyee nàmp waaye bu fekkee ba fa yaayam di ñëw moom ma ngay nàmp ba tey nga xam ne kon nàmp na soo mu bàyyi ko ci sa baay day mel ne kon yéen a bokk baay kon du ngeen mën a séyati wa tatazawwaju dana sañ a séyeg almaratu jigéen ibna zawjati abiha doom ju góor yi soxna si baayam min rajulin tukkee ju góor xëy na yi ko dul baayam sa soxna si baay bu fa indaale doom ju góor te bu fekk ngay jigéen mën ngaa séyeg sa doom bi jiit lay bàyyi joojee di góor fekk yow jigéen nga xam ne ñooyemoo rek ndax yow benn nga nekk góor mbaa nga nekk jigéen boo doonee góor nag ka fi si soxna si baay indaale mën nga koo takk soxna sa doonee jigéen ka fi si soxna si baay indiwaal te muy góor mën nga koo def jëkkër mën ngaa séyeg moom li ma ko wax waye joosa na dagan lil xurri ñeel gor wal xabdi ak jaam nikaahu arbaxi xaraira takk ñeenti gor muslimaat ñu di ay julit aw kitaabiyaat wala ñu ko jub téere dafa wax ne moo xam yow góor gi gor nga moo xam jaam nga sañ ngaa takk ci soxna ba àgg ci ñeent bu la neexee nag ñeent ñëpp nekk di ay gor te di ay julit bu la neexee ñu nekk di ay gor te di ay kitaabiyaat maanaam su nekk ci dina yahud mbaa nasaraan kon daal sañ ngaa takk ñeenti gor ñi say soxna moo xam dañ di ay julit moo xam ne ñoo bokk ci dina yahud mbaa nasaraan loolu yow mi góor tey gor sañ nga ko ba tey jaam bu góor it mën na ko wayu xam di ñeel na jaam bu góor nag nikaahu arbaay imaayin takk ñeenti jébéer muslimaat yu di ay julit maanaam nag yow góor gi nga xam ne gor nga doo sañ a jekki-jekki takk jaam bu jigéen muy sa soxna lu may sart yee ñu ciy bëgg a wax waaye fi mu toll nag mooy yow jaam bu góor nga kon mën ngaa fekk jaam yu jigéen ya yéen nawloonte nga takk ca ba takk ca ñeent ci kaw na ñu nekk ay julit ndax da nga ne woon ku nekk ci diina yahud mbaa nasaraan bu doonee jébéer doo ko sañ a takk gor sa nga sañ a takk waaye sañ laa takk jaam ba moo tax mu ne boo doonee jaam bu góor daal mën ngaa takk ci ay jaam yu jigéen ñeent ñoo xam ne dañoo nekk di ay julit waaye nag bi nekku julit moom doo ci mën a takk walil xurri ñeel na gor zalika loolee in xasiya ndem ragal na alxanata njaaloo wala may jitte amut tawlan can lil xaraa iri ñeel gor ya xam nga li weesu léegi mooy jaam bu góor takk jaam bu jigéen bu ko neexee dem ba àgg ci ñeent te di ay julit mu la yow nag bu fekkee ni gor nga doo sañ a jekki-jekki takk jaam yow mi nga xam ne gor su góor nga suñu laa takk soxna soo xam ne day jaam bu jigéen lu may dangaa mënta am la ñuy cane gor te it jàpp nga ne moom boo tëkkul soxna faaw nga njaaloo ba doo mën a téye sa bopp su boobaa kon daañu la may nga takk jaam bu jigéen waaye boo mënee am li ñuy cane gor rek doo sañ a takk jaam bu jigéen bu fekkee amoo ko waaye mën ngaa téye sa bopp regalu laa njaaloo it ba tey noonu doo mën a takk jaam bu jigéen wala ya addil na yemale bay na nisaa yi diggante ay soxnaam bokk na ci yi nga xam lu war la ku yor lu ëpp benn soxna moo xam dañ di ay gor moo xam di ay dañ di ay jébéer moo xam dañ di ay julit moo xam ne ñu nekk ci diine yahud mbaa nasaraan da nga leen war a yemale ci wàlluk nekk gi nekk kee guddeeg bëccëg jàll nekk kee guddeeg bëccëg loolu moom mënta ñàkk xam ne boo nekkee kee guddeeg bëccëg dem nekk kee guddeeg bëccëg waxale yi war na ko an na fa xatu dund ba war sukkanaa ak dëkkukaay ba te xadri wajhi ci kem kàttanam sa soxna yaa ko war a dundal yaa ko war a dëkkal kem sa kàttan rek ca nanga ko mënee wala xas na deetug seet bi fil mabiti ca panaan ma li amati yi ñeel jébéeram wala li ummi wala di du jaageelu ñeel umm wala tam sa jaam bu jigéen wala sa umm walat mooy jaam bu jigéen boo xas amal doom ñooñu moom yomale wu leen ak soxna jamono yi jaam amee su amee jaam bu jigéen moom saa yu ko neexee jotee ak moom rek moo xam kum amal doom la moo xam kum amalut doom la waaye kenn du ko boole ci ay ga nag di nekk fa moom guddeeg bëccëg door a jàll ca keneen mel ne soxna yi nag moom ñu fàttaliku ne bu xasee yor lu ëpp benn soxna rek ñoo war a yem ci nekk ga
tàmbalee ci nekk kee guddeeg bëccëg jàll nekk kee guddeeg bëccëg moo xam soxna ya ñee da di ay gor ñee di ay jébéer maanaam ay jaam yu jigéen wala ñee nekk ay julit yu jigéen ñee nekk ay yahut mbaa nasaraan wala am ca ku wér am ca ku wéradi wala am ca ku mage am ca ku ndawe lépp ñoo ci yemoo yow daal yow jëkkër ji ndegam dara dalu la man ngay nekk fekkee jàll fekkee mbaa boog dangaa wéradi waaye teewut nekk fekkee guddeeg bëccëg jàll nekk fekkee guddeeg bëccëg yomb na la ba tey ndax wéradi nga demewul doona kon faaw nga war a sàmmoon teeg loolu ci kaw nag ñu bokk nekk ci benn dëkk nga xam ne ay looga dana yomb bu fekkee dañoo nekk ci ay béréb yu sore nag moom da ngay seet nu mu jàppandee rek bu fekkee ne dem nekk fekkee ay bis jàll fekkee moo la gën a yomb wala nekk fekkee weer jàll fekkee weer nu mu jàppandee ndegam nekkuñu ci benn béréb moom nu mu jàppandee rek nekk ga rek lañ bëgg nag mu yemoo nde sax jote ga ci góor jigéen duñ ne na yemoo mbëggeel ko ca xol ba mu ne su ko yemale duñ ne na yemoo ba tey niñ ko waxe woon koddaay la ak dëkkuwaay ya yépp ak dund ba mën nañoo bañ a yem bu fekkee ni bokkuñu benn béréb mbaa nga xam ne dañoo wuute ci wàllu daraja mel ne ñee dañuy boroomi daraja kon mën nañoo gën le koddaay mën nañoo gën le ëpp dund ndegam bokkuñu béréb bu ñu nekk ci wàllu jote bi daal la cay aay mooy bu nekkee fekkee te amul ci moom ak bëgg bu téyee boppam bañ a jotee ak moom ndax bu jàllee ci kam bëgg am cawarte rek loolu daal moo cay aay waaye bu dul loolu moom ci wàllu jote gi moom day seet nu mu saware ak nu yaramam mel rek mu defee noonu baax na dañoo bëgg nag ci ayloo bi guddi gi di jiitu bëccëg bi nga xam ne da ngay tàmbalee ca kee nekk fa moom guddi yendu fa nag ba jant ba soo nga bàyyi koo fa jàll fa ka ca des bu fekkee da ngaa ñibbisee ci ab tukki nag moom nee nañu fu la fa neex rek ci bëccëg bi ndegam ci bëccëg nga ñëw moom fu la fa neex rek ci say soxna mën nga faa wàcc diiru bëccëg boobee xëy na nag li gën a jàpp ni mooy saa yu ñibbisee ka nga xam ne moom la fekk mu aay rek mu dal fa moom bu ko defee door a jàll ci ka ca des bu dee ñi nga xam ne moom lañ aadoo dëkk fii nag nga xam ne góor ga day am néegu boppam jigéen ña ku ne am néegu boppam kon nam jàppandee rek mën na moom ci boppam ku aaye mu fekk si la bu ko neexee itam ku aaye fekk si ko loolu lépp daal bu fekkee yemale ga am na rek dal nay baax su fekkee daa tawat nag ba nga xam ne mënul di dem fa kee kon mën naa seet bu fekkee amul néeg boppam ku ko neex rek ci soxna ya mu nekk foofu ba tane ba mën a tàmbaliwaat di wër nam daa wëree wax ne bu fekkee day tukki boo xam ne itam du tukki jaamu yàlla ni ki du aj kon day tànn rek ku ko neex yóbbu bu fekkee day tukki boo xam tukki jaamu yàlla la te kenn ku nekk ñoom da ciy xër nag kon mu tegi koy bant ku bant ba dal ci moom rek mu ànd ak moom yemale ay soxnaam nag ca na mu ware alquran da koo diisal lool yonent bi tam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam diisal ko ci ak diisam lool alquran sax nee na fa in xiftum alla ta'dilu fa waxidatan bu fekkee ne ragal ngeen ne du ngeen mën a yemale seeni soxna kon na ngeen yem ci benn dong boo ñëwee ci addis mu wax ne ida kaana hinda rajuli imra'ataani falam ya'dil baynahuma jaa yawma alqiyamati wa shiqquhu saaqitun addis ba nee na bu fekkee nit dafa yor ñaari soxna te yemalewu leen su bis pencee bu dikkee jeng gam jengoon jëm ci kenn ka bàyyi kenn ka day feeñ ci jëmmam nga xam ne genn wàllam day dagg rot loolu moo tax diisal nañ ko lool
batay borom xam-xam yépp maase nañ ci ne yemale googu mënta ñàkk ñenn ñi sax nee nañu koo xam ne doo def yemale googu doo dayati seere doo dayati ilimaan wala nafaqata deetub dund li zawjati ñeel soxna sax xataa yeddu xula ba te mu wéetee biha ak moom aw yu duxaa wala dee fi ko woo ila duxoo li jëm ci wéet ga wax yeta fekk na moom même man doon na jigéen joo xam ne yu taw def na mën a laal misluha ku toll ne moom buñ ko xasee may soxna nag ba mu xas wéet ak moom rek te moom góor gi mag la maanaam mukallaf la kon dund ba dal na koy war ak dëkkuwaay ba ak koddaay la da nga xas na wéet ak moom doon te soxna sa mënis ta jotee ak moom it waaye wéet na ak moom rek wala doon sax soxna sa daa tawat du tee rek moom dund ba ak yooyu daal di koy war kuñ ko may kese nag te jotugu te wéet ak moom nag bala ko caa dund war dañ ko jébbal ne ko dara doxul sa digganteeg moom ci nga joteeg moom te fekk itam ñu mën a joteeg moom kon nag bu ca boolee moom jëkkër ja di mukallaf ba tey dund daal koy war ak ya ci war a ànd yépp ne bu fekkee ne moom soxna si wéetugut ak moom te it gone la boo xam ne mënista wéet ak moom mbaa daa tawat ba mënista wéet ak moom kon may kese ga du tax dund dal di ko cay war te it yooyu jamono duñ ko boole ci ñu war a ay loo ndegam daa yor beneen soxna mbaa yeneen soxna waaye nag bu fekkee ne soxna su yees si mag la wala bu dee gone it gone guy mën a joteel la te xës na wéet ak moom mu daal di yem ak ku agsi ca kër ga moo ko war a jox dund ak koddaay ak dëkkuwaay te it bu fekkee ne manes na ko boole ci ay ga ndax fa mu nekk soriwut ak te soxna yam njëkk na yor nekk ba tey faaw ñu war ko boole ci ay ga nga xam ne kon fii mu nekk nii boo yoree li ñuy wax ab takkoo ci dëkk ba nga xam ne ay looga du la metti ndax benn dëkk bi dong la faaw day aajoo rek yamale googu du mën a ñàkk boo nekkee ci kër gi nga dëkk ak soxna yooya ba ay kooku ak siitam nga dem foofa wanikaaxu tafwidi sirib joyal jaay sun aji dagan la waxuma moom ay yaqidaahu moo di ñu fa sëy ba dafa def nag wala yadkuraani waaye wala yadkuraa te duñu tudd rek sadaqal ak can mu gën a yelloonteeg ay yaqidaahu ji ko jiitu nee na li ñuy wax sëyib joyal yoon nangu na ko maanaam mooy ñu may nit soxna te waxuñu ko ne ko can gi nangam lay doon xam ne ci gannaaw ba la ñu door a leeral na can ngay toll waaye waxuñu woon can ga nu muy toll loolu manees na ko tuma laa yi duxulu topp du wéet nag moom jëkkër ji bihaa ak jabar ja xataa yafrida mbate mu dogalee can laxaa ñel ko nekkam dañoo may rek noonu te waxuñu can nu mu war a toll nag balaa góor gaa wéet ak soxna soo sañu ko may na ko leeral ne ko nangam kat laa la bëgg a jox can ba xam soxna si na nangoom du nangu fa in farad na yem dogal na laxaa ñel ko sadaqal misli canuk kem la simaha mu war ko maanaam bu ne ko nangam laa lay jox te loola toll ne la ñuy jox ay moroomam kon jigéen ñi sañ te bañ ndax ku la defal la ñuy defal say moroom rek wàcc wa in kaana dem nekk na aqal la di ko yées fahiya kon moom mu xayiratun ku ñu tànn loola fa in karihatu ndem sib na ko rek furiqa teqaleef baynahuma seen diggante nee na bu fekkee da kon nangam laa lay jox can te matut la ñuy jox ay moroom moom jigéen joojee kon jigéen jaay seet bu ko neexee mu nangu bu ko neexee mu bàyyi ñu dindi sëy ba illa an yurdiyaha dara bu da koo nangoo gërëm loo aw yafrida wala mu nangoo dogal laxaa ñeel ko sadaqa misliha canu kemam ma fayal samuha tam koy wax lu may nag la mu ko njëkk wax ne ko moom laa lay jox can moom yées na la ñuy jox ay moroom waaye daa wëlbatiku nag nangu ko caa yokkal leneen mbaa mu wëlbatiku sax fara nangu koo jox la ñuy jox ay moroomam su dee ba mu ko nangoo yokkal la te xolam sedd ci yokk ba kon ba tey baax na su wëlbatikoo nangu koo jox la ñu ci ay moroomam nag moom du sañ a bañ ni ñu ko waxee woon léegi wa idar tardande murtat na ahadu zawjayni kenn ci jëkkër ak jabar in fasaxa kon firiku na an nikaahu sëy ba bi talaaxin ci tase wa xadaxin waxeef na ne bi xëyri talaaxin ci lu tase
da nga dégg ba tàyyi na booy jàng buntum nikah di talaaxin ak di xëy di talaaxin buñ nee fasxun di xëy di talaaxin ji moom njëkk a wax kooku mooy sëy boo xam ne moom ñëpp maase na ci ne awutu yoon baaxut amu ci genn wuute foofu la ci tuddee fasxun di xëy di talaaxin bu fekkee am na wuute nag moom doonte sax ci biir ngir mi amuñ ci wuute waaye ci ngir mi am na wuute foofu la ñuy tuddee nag fasxun di talaaxin kon na nga dégg ñaari baat ñooñu waaye nga jàppe ko noonu buñ ñee dañ koo firi ci kaw fase nag day mel ne ko nañ wàññi pase mooma xam ne bu ko takkaatoon ba fasewaat ko ñaar lay doon kon ngay wàññiwaale mooma buñ ne joxe talaaxin nag kon du am menn pase buñ fay tudd li mu ne in fasaxan nikaaxu bi talaaxin daa bëgg wax ne sëy ba tas na ci kaw fase moo xam ne buñ mënta fay li la te jooju wax moo gën a wéer nga xam ne moom ma murtat bu tuubaatoon ñëwaat ci lislaam da koy takkaat takk bu yees te it dañuy jàpp ne njëkk na koo fase men nga xam ne takkaat bu yees boobee su ko ca fasewaatee dañuy compter fase mu njëkk ma ak mii mu fasewaat loolu mooy boo jàppee bi talaaxin soo jàppee nag bi xëy di talaaxin ji moom da ngay wax ne sëy ba tas na te kenn du ca tudd fase nga xam ne su wëlbatikuwaatoon tuub moom ma murtat dañu fasaat seen diggante itam dañuy jàpp ne mësu koo fase benn yoon su demoon ba fase ko itam dañu door a wàññi moom rek mi am fase waaye la ko jiitu woon kenn jàppiwu ko fase wa isa aslama dem tuub na alkaafiraani ñaari yéefar sabata kon ñu sax ñoom ñaar xalaa nikaahimaa ci seenub sëy fekkoon ne ñaari yéefar dañu di jëkkër jabar ba yàgg na ñool batiku ñoom ñëpp bokk dugg ci lislaam kon dañ leen di bàyyi rek ñu doon jëkkër jabar ba tey lu may nag seen diggante daa war a araam araamuk dappet dañoo jege ci askan ba nampaale goo xam daal moom daa war a araam faaw bu dee loolu moom faaw ñu dindi ko waaye bu fekkoon ne maye nga amutoon kilifa rek mbaa amutoon can mbaa yu mel noonu rek mbaa can nga baaxutoon dees ko faale maanaam du tee ñu bàyyi sëy bu mu wéy waaye nag buñ ci gisee lu ko war a araamal faaw moom ni ki ñu jegee ci wàllu askan ba nampaale moom faaw ñu dindi ko wayn aslama dem tuub na ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar fa dalika loolee fasxun firig sëy la bi xëy talaaxin ci lu tase maanaam bu fekkee ne dañ doon ñaari yéefar di jëkkër ak jabar kenn ko wëlbatiku tuub kenn ko des ci kéefar ga kon nee na faaw ñu tas sëy ba tas koo xam ne ñëpp maase na ci wax ji gën a wóor fayn aslama dem tuub na nag yee moom jigéen ji kaana kon mu nekk moom góor ga axaq di gën a yeyoo bihaa ci moom in aslama dem tuub na fi na iddati ci biir idda ja bu fekkoon ne jigéen ji moo njëkk a tuub ñu ne ko yow kat kon sa jëkkër ji nekk yéefar moom tàggoo ngeen waaye nag laata muy idda wu bay jeexal idda ji far jëkkër ji itam far tuub su waa kon ñu far ko delloo fon ñu far ko bàyyee rek ñu far wéy doon jëkkër jabar wa in aslama dem tuub na xoo moom góor gi wakaarante mu nekk kitaab bi yet di ko jub téere sabata kon du sax xaleexaa ca moom bu fekkoon ne góor gi moo njëkk a tuub soxna sa moom tuubul waaye daa fekk soxna sa doon kitaab yi maanaam nekk diine yahud mbaa nasaraan te xam nga yow mi julit sa ngaa jekki-jekki takk yahudi ya mbaa nasaraan ya kon ndega moom góor gi tuub na te soxnaam si moom daa bokk diine yahud mbaa nasaraan su ko neexee téye ko rek noonu waaw ndegam sañ naa tuub ba noppi dem takki ko kon bi mu tuubee fekk soxna see loola mën na koo far téye rek bu ko neexee fa in kaaran dem nekk na nag majoos si yetan di ab majoos fa aslama te mu tuub baax daxoo ci gannaawam makaanaxaa ci palaasam ba mooy fa saasay saasa kaanaa kon ñu nekk ba tey saw jee ñi di jëkkër ak jabar ndegam góor gi moom tuub na bàyyi kéefër ga te fekk soxna sa nag moom nekkoon majoosiye maanaam nekk jigéen juy jaamu xeram nekk tool ci diine yahud mbaa nasaraan kon bu soxna si tuubee fa saasa ñu bàyyi leen ñu wéy ci seenub sëy waaye bu yeexee tuub ga rek ñu tàggoo lu wax naa wa in taaxara ndeem yeex na zalika loolee faqad baanat kon jigéen ji facc na min hu ca góor ga wa isa aslama ndeem tuub na mushrikun ab yéefar waaye ndaxoo te nekk na fa moom aksaru lu ëpp min arbaxin ci ñeenti soxna fal yaxtar na taan arbaxan ñeent wa yu faayiq te mu teqalikoog baaqiyahunna aji des ci ñoom
neena bu ab yéefar tuuboon te fekk la yore ci soxna ëpp ñeent dañ koy wax ne ko l'islam moom nangul ko yor lu ëpp ñeent waaye sañ ngaa tànn nag ci ñoom ñeent ña la soob daal di bàyyi ci des tàggoog ñoom wa man laaxana ku rabboonteeg zawjatahu soxnaam sa lam taxil la kon du dagana ci loxo ñeel ko abadan mukk rabboonte it na ko wax ci kanam la koy indi ak nañ koy defee ku xës rabboonteeg soxnaam nag jeex na dañuy tàggoo faaw duñ séyati mukk wa kazalika naka noone allasi ka nga xam ne yatazawwaju dana takk almarata jigéen ja fi iddatiha ci biir iddaam wa yatawha tem koy laal fi iddatiha ci biir iddaam ba tey jigéen ji iddawu ku ko takk ci biir idda ja jote caag moom ci idda ja mbaa dangaa bàyyi ba idda ji jeex waaye takk ba nga takkam ci idda ji ca nga sukkandiku rek ba joteeg moom yooyu yëpp du teemu araamu dappetu faaw waaye bu fekkee dañ ko mayoon rek ci biir idda ja nag jotiwu caag moom dara ba idda ji jeexee nag ñu bañ a jàpp may googa te may ko may gu yees nag xam ne lu njëkk la doon ak may nag loolu moom baax na wala nikaaxa deetub sëy li xam di ñeel jaam bu góor wala li amatin du ca génn ñeel jëbeer te mooy jaam bu jigéen illa an ya'dana ndare bu dafa digle as-sayyidu sang ba jamono yi jaam amee la wax ne jaam bu góor du saña jekki-jekki takk soxna te amu ci ndigalul ab sangam jaam bu jigéen ba tey du saña jekki-jekki wut jëkkër te amu ci ndigalul ab sangam wala taaqidu du fas imraatun jigéen wala xabdun du caagéenu ak jaam wala man du caagéenu koo xam ne ala xayri diinil islaami nekk na ci ludul diinil islaam nikaax imraatin sëyub jigéen nee na kilifa gay maye faaw day nekk góor waaye jigéen moom du mën a maye ab sëy ba tey kilifa gay maye day nekk gor waaye du nekk jaam ci jamono yi amee teqale gor ak jaam waaye léegi amatut ba tey kilifa gay maye day nekk ab julit ndegam jigéen ja ñi maye julit la waaye kilifa goo xam ne yéefar la du mën a maye jigéen joo xam ne julit la wala yajuusu du dagan an yatazawaja bu takkee ar-rajulu waaja imraatan jigéen li yuxillaha ngir mu daganal ko li man ñal ka nga xam ne tallaqaha fase woon na ko talaasan ñetti yoon wala yuxilluha te du ko daganal dalika loolee nee na day araam ngay takk jigéen joo xam ne jubluwoo ci lu may bëgg koo daganalal ka ko fase woon ñetti fase ndax rek kooka mën caa jotaat fekki loolu nga ci jublu moom bu ko yoon xamee def nga lu araam ba noppi te di nangu mu dellu ca kooka waaye nag moom jigéen ji ci boppam bu fekkee ne moo fexe ba ak góor takk ko mu fexe ba tooñ ko rek kooku may ko baatam ngir mën a dellu ci ku njëkk yi moom du ci wàññi dara moom waaye waa ji nga xam ne mooy takk ci boppam daal yéene ca jigéen ji mën a dellu ci ku ko njëkk na yor rek ak loolu daal mooy aay yow mi takk daal yow nga jublu ca loola waaw kay loolu daal moo koy araamal wala yajuusu dagan nikaaxul muhrimi sëyub aji armal li nafsihi ñeel boppam wala yaqidu tey du fas nikaax ab sëy li xëyrihi ñeel ku dul moom boo xasee armal aj mbaa xumra ba kera nga yeewiku doo mën a maye soxna duñu la mën a may soxna xam ne kon day araam ngay maye soxna day araam itam ñu may la soxna xam ñu ko fase itam du ko taxa fasu wala yajuusu dagan nikaaxul maridi sëyub aji tawat ku tawat joo xam ne tawati faatu la day araam ci moom muy takk soxna ndax day mel ne kon dafa yéene kooku alal moo tax mu di ko takk wa yuf saxu def na ko firi mooy dañ koy tas wa in banaan de wéet na biha ak moom falaxaa kon ñeel na ko asadaaxu can nga fi sulus ci sulus ba mu badda an mbir muy luñ njëkke wala miraasa te deetub dono laxaa di ko ñeel bu ñu nee ku tawati faatu sañu te takk soxna ndax day mel ne kon daa yéene kooku ab doonu kon dañuy seet bu fekkee far na wér ca tawat joojee kon dañuy bàyyi sëy ba wéy ndax manees naa tawat juñ ne yàgges na caa faatu te moom mi nag moom mu bañ caa faatu su boobaa kon dangam faatuwu ca wér na ca sëy ba dañ koy bàyyi mu jàll
su fekkee nag bañ ko yëgee dañoo daal dindi sëy ba te fekk jotewut ak moom dara kon dara du ca war ca sëy ba ndax jotewuñ dara ñoom ñaar li mu wax nag mooy bu fekkee jëkkër ja daa joteeg moom ba noppi faatu te fekk na tasa guñu woon sëy ba kon ndegam jëkkër ji faatu na des na ko jox can moom jigéen ja ndax wéet ga wéet ak moom njëkk muy faatu waaye kon dañuy limaale can ga ca ndénkaane ya daal koy génne ca sulus ba te teel koo jëkke génne ko waaye doon nag moom jigéen du ko def bu góor ga faatoo ca tawat joojee jigéen ca du ko doon walaw tallaqa doon te fase woon na al maridu aji tawat ja imraatahu jigéenam lasimahu kon war ko zalika loolee wakaanu te nekk laxaa di ñel jigéen ja almiraas doon min hu ca góor ga in maata ndem faatu na fii maradihi ca tawatam ja zalika joojee ni ñu aaye ku tawat muy takk noonu lañ ko aaye muy fase ndax bu fasee day mel ni daa bëgg a xañ kooku ab dono nga xam ne kon góor gu tawati faatu bu fekkee daa fase soxnaam fase ma dana dal waaye dañ koy wax ne ko lu yàgg-yàgg boo faatoo ci tawat ji moom faaw mu doon la nga xam ne bu tawat ji yàggee ba soxna sa sëywaat fi ba amaat fi ay jëkkër itam du tee rek moom bu góor ga faatoo ci tawat joojee rek bi ka ko fase woon ci tawat ja bu faatoo rek faaw soxna sa bokk ci ñey doon wa man tallaxa ku fase imraatahu jigéenam salaasa ñetti fase lam taxil la kon du daganati la xooññal ko bi milkin ci sababu moomeel wala likaax bi caagéem takk xataa tankixe ba te mu séyeg zawjan jëkkër xayra ju bokkut ak moom nee na ko fase soxnaam ñetti fase bu fekkee da koo takk bàyyi ko teel ko takkaat bàyyi ko teel ko takkaat bàyyi ko mu ñetti yoon moom ku ne xam na ne moom ñett la moom ñëpp dogu nañ ci ne moom bala koo mën a takkaat faaw jëkkër dafa jaar ba joteeg moom bu tàggoog moom nag moom mi ko njëkk na fase ñetti fase mu door koo mën a takkaat waaye bu dee ci yoonu Maalik moom fase ñett mën naa am rek ci benn jataay ci benn kàddu ndax bu dee ci yoonu Maalik moom bu ne ko fase naa la ñetti yoon rek ci benn yoon du tee ñu jàppee ko ñett wa talaaxu talaasi pasem ñett fii kalimatin ci ab baat waahidatin bu di benn bidaatun bidaa la bu yel sumuhoo waaye dana ko war in waqaxandeem tàbbi na fase soxnaam nag ñetti yoon ci benn baat rek niki mu ne ko fase naa la ñetti yoon loolu parce que ñetti yoon la ci benn baat loolu pasem bidaa la waaye du ko tee dal te ñett lañ koy jàpp itam bu dee ci yoon ci gis-gisu waa Maalik waaye ci gàttal rek bu la waxalee pasem sunna muy pasem yi ñu taam ba noppi nag bu sart yi xëttee rek nga xam ne kon pasem bidaa la moom lay bëgg a wax nag wa talaaqu sunnati pasem sunna mu baax lu ñu daganal la waxoo moom añ yu talliqaha mooy mu fase ko fii tuxurin ci biir ak laab lam yaqrab xaa gu jegewu ko fii ci moom talxatan menn pase dong suma laa yut bi xaxaa topp mu bañ koo tofal talaaqal meneen pase xataa tan qadiya ba te jeexee alxiddatu xidda ja pase ci bokkum nag sunu boroom da ko bëggut ba addis ba wax ne abghadul xalaali ilallahi ak talaaqu waaye nag su demee bu mënta ñàkk dañoo bëgg góor ga koy def mu taylu ba sàmmoonteeg ni nga xam ne moom la ñuy tuddee pasem sunna te loola mooy na laaj soxna sa ba mu ko ne maa ngi ci laab maa ngi ci ak laab maanaam tolluwuma ci gis deret mbaa boog fekk moom góor gi xam na loola mu wóor ko xam ne kon ci laab la ko fasee te itam fekk laab ga jotewu ci ak moom dara mooy bu mu xamee ne laab na ba léegi jotewut ak moom te it mu fase ko menn pase dong bañ ko def ñaar mbaa ñett te it bañ caa tegaat meneen pase ba idda ji jeex ndegam naru koo fayli ndax xam nga ndegam moom buumu sëy gi ñetti fase moo koy dog kon bu ko fasee benn itam di fekk idda ji jeex bu ko fasewaatee pase ma day dal dañoo bëgg nag mu bañ caa tegaat meneen ba idda ji jeex ndax moom bu fekkee tàggoog moom dong la bëgg bu idda ji jeexee rek takkaat moo ko koy may waaye moom seen diggante ba idda ji jeexee jeex na kon sart yi bu ci dajee rek parce que mañ taamu
amna muy pasem sunna bu ci benn sart xatee rek mu daal di nekk pasem bidaa sart yi ñu ko baamuwaat mooy ba mu koy fase moom jigéen ja daa toll ci laab te moom góor gi laab googee jote wu caag moom dara te it benn pase képp la ko pase te dolliwaatu ca meneen pase ba idda ja jeex wala ho ñal nako arrajhatu fayli fi lati ci jigen ja nga xamne tahidu dana beurek malam tadkhul li fek dugut fil haydat ni beurek ma ak salis ci bari ak ñettel fil hurrati ci gor aw sanit wala mom ñaarel ma fil amati ci jeber dafa wax nak bo fasé jigen ti aggo ci yamukaayu buum ya diki fasé ko ñett kon li fek dajé jeex man ko fayli fayna moy nga wax ne rek jëlaat na sama soxna mom ci bopum señ ta bañ ay jigen ji señ ta bañ ay mbokam señ ñoo bañ kon li fek dajé jeexul man nga ko fayli ma tax mu ne jamono yoy gor dafa am jaam am mu ne nak bu dé gor li fek duggu ci deret ñettel ja man nga ko fayli bu dé jaam li fek duggu ci deret ñaar ja man nga ko fayli kon ci tak tak rek fekke fasi wo